yak El Hadji Ahmed Aidara. bismillah waa coronavirus ke day fan la toll termine yéene kaa ne am na kenn koo xam ne day njotu ñaaw na ca moom ca Kolda de mar di daali docteur Yaya Baldé waaw nee na aduna si la da fekk baax ca diwaanu France sa boxul ma leen la ilaha illallah ay man français ndax nii lañ leen di bàyyi waaye quarantaine nañ ko daal dinañ koy ber de dama ne la touriste français la ñaar fukki faral juróom ñaar ci weeru février kon ñu lekk si diwaanu Dakar Ndiaye jël Diop ñu daal di koy contrôler aéroport waaw mu daal dina continuer kon tukkeem boo gay ñëw ca Kolda ñetti fan ci weeru mars la ilaha illallah yéene kaa gi ne résultat mi day ñu ngi koy xaar fii ak ñaari fan ña nga Institut Pasteur waaw réew mi quotidien ne Sénégal day waaw ma nga continuer di xeex ak wàllum jàngoroy chinois jooje Abdoulaye Diouf Sarr nee na xeex bi day jeexagul de gañee guñ de déedéet waaye nag war nañoo jaajëfal bu baax a baax góor ak jigéen yi nga xam ne nag maanaam kon ñoo jàpp ci wàllum liggéey bi la waa kër docteur waaw Abdoulaye Diouf Sarr yemu ca ndaxte ministre de la santé day waaw nee na président Macky Sall ci boppam ma ngay insister nee na matériel bi nga xam ne kon war nañ koo joxe ngir xeex wàllum jàngoroy coronavirus jooje dañ leen ko joxe waaye critique yéene kaa ne Sénégal day ñaareelu nit ki nga xam ne kon dañ ne woon daa feebar day mbaadu day bëgg a wér alhamdulilah sursaane jàmbarte gi nga xam ne kon daal dinañ koy wane de waa Sénégal waaw loolee ne tax na ba waa Chine ak yeneen i réew daal dinañuy sukk jébalu de ci ay tànku Abdoulaye Diouf Sarr alhamdulilah Le Quotidien yéene kaa ne gis nga jàngalooy coronavirus jooje waaw Ndakaaru Ndiaye jël jóge ña ngay xayma nag wàllum koom-koom ana lum ñu yàqal Amadou Hott ministre économie day ab ci la solo yéene kaay waaw nee na Sénégal kon soxlawaat na xaalis dëgg la ngir xeex jàngoroy chinois ji lée daanaka mat na milliards yu teg de dëgg la waa aar suñu moomeel de ci évidence ak waa grand place waaw nee nañu ministre agriculture daal ak ña demoon ca salon de l'agriculture ba waaw sa bokkul ma leen mbir mi yéene kaay ne président Idrissa Seck day waaw ma ngay masawu de ak tamit naqarlu président Idrissa Seck xam le ne kon li muy yëg ci doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew rawatina Chine ak ca diwaanu Italie mi ngi leen di masawu daal ci njàqare gi nga xam ne kon moom la ñuy dund foofe ak jàngoroy chinois ji lée doy na waar li doy waar kay mooy lamb li dox nag ci diggante Karim Wade mi la ak nguuru Sénégal termine yéene kaay ne fukki lamb yi nga xam ne kon dañu koo tëgg ca bitim réew yëpp Karim da leen a daan la ilaha illallah di ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr réew mi quotidien ne dama ne lamb ju mujj gi diggante Karim Wade ak nguuru Sénégal gi waaw ca Monaco la Karim Wade da leen a gane ca Monaco laa la wax te gis nga Sénégal waaw lam doon sàkku day mooy kayit bi nga xam ne kon kayit yi daal dina koy bind ndàmp li nga xam ne kon Karim Wade kon waroon na koo ndàmp nguuru Sénégal gi lay toll nag maanaam kon ci fukki milliards waaw waa Monaco tubaab yi wax nguuru Macky Sall gi ne leen allez ñun dañoo wujje ba wujjeeg jinne ne ko allez dama ne la tubaab yi yemuñ ca dee parce que nag xamal nañ nguuru Macky Sall gi la ne leen gis ngeen seen tribunal bii di créé benn nañu ko toogee ci boppam kon di wàllum composition cour boobee jaarul yoon ay irrégularité rek la ay gàkk-gàkk yu dul jeex boobee benn ñaar yoon bi nga xam ne kon maanaam moom ngeen jaar di wàllum procédure ga day waaw daa violé ak yelleefu Karim Wade laa la wax maître Ciré Clédor Ly ak ñama àndal ci tribune yéene kaay waaw nee nañu lii gàcce mënu koo weesu laa la wax gàcce mënu koo weesu nguuru politique gu Sénégal gi la ni leen tubaab yi def doy na waar ndeteelu la combat bu ñu bëree ak Karim Wade ca bitim réew Karim Wade gañe leen maître Seydou Diagne ak ñama àndal di ay avocat Karim Wade waaw nee nañu nguuru Macky Sall gi ci boppam daal dinay ñàkk ca Monaco ga ñàkkati kay yéen dem ngeen ca Paris la France dema ca Paris la France Karim Wade gañe leen ngeen dem ca CEDEAO Karim Wade gañe leen ngeen dem ca groupe de travail Nations Unies ga Karim Wade gañe leen waa Nations Unies yemuñ ca parce que xamal nañ leen ne leen gis ngeen Karim Wade mi ate bi nga xam ne kon ate ngeen ko dee te de njaaxaanaay amu ca mbirum jaay doole arbitraire le témoin yéene kaay ne gis ngeen kii bi waaw ay avocat Karim Wade de ña ngay reetaan na nguuru Macky Sall ga ceex may ree lu tolloo fukki combat fukki defes 24 heures yéene kaay ne coowal Karim Wade ak nguuru Sénégal gi waaw mais kumba am ndey kumba amul ndey gu mel ni la kenn ma su koo gis incroyable injustice mbaadu loolu la tubaab yi kay yemuñ ca parce que ñoom nag jàpp nañ ne wàllum jàppale la ñu jaaj lépp ngir Karim Wade mi la bu mën a bokk ci élection présidentielle yi rek Khalifa Sall day ci laas waaw nee na man nag sama ëllëg fi mu nekk nii dama koy ngëfiyal ko sama bopp laa la wax wàcc sur le terrain bu leen yàkkamte léegi mu am yéen xalifis yi Le Quotidien yéene kaay ne coppite bi nga xam ne kon na mën nañ koo indi ca ville de Dakar waaw Aminata Mbengue Ndiaye nee na nit ñi fi may waxee la ñu xamul Aminata Mbengue Ndiaye day jàpp ne mbir mi war tayam sax Ndakaaru Ndiaye jël Diop déedéet parce que nag dëkk yi nga xam ne kon nañoo am commune dañ caa war a bokk lu mel ni Pikine Rufisque Thiès Guédiawaye ña ngay daw élection yi de waaye bëgg bëree bañ bëree Aminata Mbengue Ndiaye ne ville capitale yi waaw lu mel ni Kaolack Saint-Louis Touba yéene kaay ma jëmbal yaa ngi ne waaye lébuy day ak Abdoulaye Matar Diop waaw amaloon neen réunion ca Yoff waaye nee nañu Ndakaaru Ndiaye jël Diop kenn du leen tànnal maire nag laa la wax looloy dëgg enquête yéene kaay ne organisation élection yooyu waaw gars yi de mënuñoo jubóo waxtaan ba jubóo ci kenn koo xam ne day dee njaaxaanaay personnalité neutre mu jiite élection yi mënuñoo jubóo laa la wax lees ko yéene kaay ne ñàkk jubóo ba kay ma nga ASER ñaari bunkale sa kaw directeur général ba Baba Diallo waaw ak ACB ba
di Serigne Mansour Diouf xeex bu miti ba daal del kër ga laa la wax directeur ba danaan Diouf fayal Diouf bañ looloo tax nag ba liggéeykat ya nee nañ dem nañ gaay nañ ci affaire googe la ñuy sàkku nag mooy Serigne Mansour Diouf ak Baba Diallo yëpp dañ leen dax exclusive yéene kaay ne cay Macky Sall juróom-ñetti at yim jiite réew mi nii waaw li fi wàcc ci musiba balaa coronavirus Ebola terrorisme Casamance ak émeute yi gabal bàyyi lii waaw waaye moo général Macky Sall day jàkkaarloo naag ñoom de xaw ma ñag boppam la xaw ma ay ñaan la critique yéene kaay ne Aturbine waaw denc bi nga xam ne denc nañ ko Mariam Diagne mu ca Thiès day yaram daw na lool l'observateur ne am na lu bees lu ca am de ndekete Assane Gueye mii ñu ne moo ko rey waaw waa ji mosoon naa dem kaso waaye kan gën dem méttile Mariam Diagne mi la xale bu jigéen bu am ñaar fukki at ak juróom nekk ci diggante ñaari góor kenn ki am juróom benn fukki at ak juróom benn mooy jëkkëram ak benn xale bu góor bu bëgg am fanweeri at ak juróom benn jëkkëram di 66 ans kam doon bëgganteel fanweeri at ak juróom benn 36 ans kam doon bëgganteel 36 ans allahu akbar yéene kaa gi ne waaye coowal Jobi Seck lan moo tardeel jàkkaarloo Jobi Seck mi la ak procureur waaye jàppal ne jay naa mi la tamit day ak frère am bi waaw génn guñ ca mball gi de déedéet exclusive yéene kaay ne waaye jay na ba Balde mi la moom ñëw a àndal ay données personnelles la ñu tasaare de ñoom it danañu jàkkaarloo ak procureur libération yéene kaay ne xale bañ ñëwoon coppete ñaaxaar day ndeke mbirum sacrifice la wàllum jinne mooy bébé biñ fi rayoon de sëriñ ba dee nee na danoon harcelé kon Mia Ndiaye naan ko boo rayulee xale bi lee jinne danañ la rey tribune yéene kaay ne Pape Alé Niang de ak Cheikh Oumar Anne waaw ata ba dàq nañ ko de ba 24 mars dem naa ca lamb jë aja dàq bi nga xam ne kon def nañ ko arbitre day waaw docteur Alioune Sarr ak waa CNG gars yi yekk nañ leen lu mel ni xeme parce que Sitor Ndour arbitre bi ndax ci l'Observateur waaw nee na CNG bi ci boppam la ñu waroon a dàq Gris Bordeaux ci les secondes dama ne jaay doole la c'est de la dictature de ministre Matar Ba moo ca ànd booy gars yi ne ministre Matar Ba bu dee def cee ànd day te tax sut CNG bi moom tam da ngaa war a dàq waaw tey CNG bi lay waaye nag ak lu ñu dàq arbitre docteur Alioune Sarr Gris Bordeaux yo ministre Matar Ba yo arbitre Sitoro promoteur Gaston yo Azizo Nicolas yo buñ fàtte pétrole bi rek parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree mën a la tëjëp Vision Plus Voyage leader au Sénégal si assistance visa ak jàngum bitim réew moo leen doon may seen revue de presse CCBM Automobile, représentant exclusif marque Volkswagen, d'origine allemande, numéro 1 des ventes en Europe, ak Gridwall, numéro 1 des ventes en Chine. moo leen doon may seen revue de presse. ndey xam naa ne day CNG bii man de alaaji moo yoroon na slëf nit ñi di ma gangaree nii ak di ma tamee nii dama damay bàyyi man damay bàyyi Sitor daal mënoon nañ koo bàyyi mu nekk turum CNG bi turu arbitre daal waxuma la dara sax waaye ñun de xamuñ ñu koy toppee ndax newuñ CNG waaye Sitor daal xam naa ne monument la nit ñi daal xamal nañ ko fulla fayda ak monument mbëri yabuñu ko te daal xam naa ne liñ koy sikkal ci liggéeyam de bariwul de léegi nag ñoom lañ seq ci biir CNG boobu ñun daal xamuñu ko waaye daal gis nga CNG bii